Ndiaye Fall Fall ñu siyaar ba gëm góoro xamula maam Cheikh Fall ba ko góoro xamula na leen siyaar Baye Fall waaw yaa ngi am jàmm bu baax tur bi naka la Moussa Fall waaw mu mel ni tey jii chauffeur yi benn dañ doon may sëñ bi am xëy tey jii loolu nag yéen Baye Fall yi nan ngeen ko gisee ci fii nga xam te ne dañ koy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mountakha Bassirou mu nekkoon stade Mbacké tey jii nag sëñ bi bu nee ba soxla ko ñu jël ko jox ko loolu itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax monsieur le maire sëñ Abdou Mbacké Ndaw parce que li mu mënoon lépp def na ko ba sëñ bi jot ci léegi nag ñu fas yéene koo sotti daara alxuraan def fi résidence de Cheikh Ahmadou Bamba léegi nag loolu nag tey jii yéen la def ci yéen rawatina ñun murid yi. kontaan loolu day xam ne nag lii moom liggéey Cheikh Ibra Fall moom mooy liggéey Serigne Touba rek. waaw Serigne Touba ko jox Cheikh Ibra Fall. ñaar ñaar xel yi nekk Serigne Touba loolu ànd ak yéen. ndax liggéey moom ñu ngi ko liggéey rek amul mag amul ku nekk rek am na loo war a mën a def ñàkk génneel bi ñu wax de waaye ku ñëw ku nekk rek am na loo xamante war na la am na loo xamante mën nga ko fi loolu dara amu fi waaw te liggéey bi moom wax dëgg day liggéey boo xamante ni ku fi def saw ñàkk yëpp doo ko rëcc waaw ndax Cheikh Ibra Fall moom liggéeyal ko moom jar na loo ne ndax li ko may lii mu am ne ba fu ñu mën di toll si àddina di dégg tur yi ak jëf yi liggéey ko waral ñu sant murid yëpp daal di teew loolu leen góor Fall ok baax na kàddu yi rafet na Daman Gorhan Shikaro Daman Gorhan Ligalo La ilaha illallah